asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli li mbokki taalibe ñu nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yëpp di nuyoo ko ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général de Baye Fall bu ñu ko nuyoo day mel ni nuyu nañ mboolem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yëpp. di nuyu Serigne Ababacar Sy xalif général de Tidiane ak mboolem ñu nu bokkal lislaam bàyyi wuñu kenn ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di jibéral am nuyoo bu ziare Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala ki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM Université Cheikh Ahmadou Bamba kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bii di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo bi ak ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Ser Mbaye day mel ni nuyu nañu ñëpp seen jotaay bi di leeral nag comme niñ ko baaxoo def ak yéen su waxtu wi jotee ànd ak yéen ci histoire yonant yi doore woon ko ci Seydina Adama alayhi salaam tey ji nag ñu fas yéene fàttaliwaat tuuti rek seeni jaar-jaar di ci waxtaan muy cosaanal doomu Adama waxoon naa leen ne yàlla njëkk muy bind doomu Adama malaayika yi ñoo fi nekkoon duñu lekk duñ naan lu dul di sàbbal yàlla ak di ko màggal malaaka yi nekk fi ak jinne yi ba ay jëmmi jamono mu neex yàlla ci la yàlla waajal nag ngir bind ay mbindeef yoo xam ne ñooy ñëw nag ci suuf si kon doomu aadama am na lum seq ak suuf mooy ci suuf lañu ko binde moo tax boo demee ca Arais dafa wax ni budul ko nag bind gi yàlla bind nit ñi kon nit ñi duñ xam ne yàlla am na waaye li tax ñu xam ne yàlla am na mooy ñoom dañoo am te amaluñ seen bopp kon ka leen amal di yàlla ci lañ sukkandiku ñoom xam ne kon nekk yàlla lu am la kon nit ñi buñ amutoon duñ fi nekk di xam ba xam yàlla am na wala amut malaayika yi nag ci ak leer lañu leen bind moo tax ñoom duñu mooy yàlla te it nag ñoo jiitu doomu aadama bi yàlla bëggee bind doomu aadama yi dafa wax ak suuf ne ko inni xaaliqun minka xalqan minhum man yuxtiini wa minhum man yaxsiini fa man ataxani minhum addaxaltahul janna wa man asaani addaxaltahul naar yàlla ne suuf man de dama bëgg bind ay bindeef yoo xam ne ci sa jëmm ji laa koy tibbee mbindeef yooyu nag ñaari xaaj lañuy doon ñii dañu may gëm ñii weddi ma ku ma gëm ma tàbbal la ci sama yërmande jooje ñuy wax àjjana ku ma weddi tam ma tàbbal la ci safaan ba te mooy safara daa di wax ak malaayka yi ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dama bëgg ku ma wuutu ci suuf malaayka yi ne ko atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak baadu dangaa bëgg a jël ay bindeef yoo xam ne boo leen indee ci suuf ngir ñu war la fa jaamu comme nii ñu lay jaamoo ñoom buñ dikkee dañu koy mooy wàcc yoon woowee te ñun boo ñu fi bàyyee ñuy jaamu yàlla mu ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun xam naa loo xam ne day yéen xamu leen kon yàlla mi bind waajoon na xam na li xew ëllëg te malaayka yooyu ñoom xëy na xamuñu ko woon bi yàlla waxee ak malaayka yi loolu nag dafa yónni Jibril ca suuf ngir mu tibbal ko suuf bi Jibril di agsee ci suuf bëgg a tibb ne ko borom bi moo ma xamal ne ma day dafa war a tibb ci yow
loo xam ne ci la war tabax ay bindeef dina am ñu ko mooy am ñu ko topp. suuf ne ko maa ngi muuslu ci màggu yàlla ngay sëq ci sama jëmm ji luy am cër ëllëg safara. Jibril daal dellu ca boromam. wax nañ bi mu yeggee ci la ñu yónnee Israfil ba ni ñu yónnee ki nga xam ne mooy malakal mawti moom bi mu ñëwee suuf bëgg koo gàntal da koo xamal ne ko borom duma yónni may dem di delloo loxoy nen daal di naq ci suuf sa tibbam yu wuute yooyee waral melokaan nit ñu wuute ñii mu dem yóbbul ko boromam moo tax malakal mawti saa yu jël si doomu aadama daf koy forcer jël ko. kon nag léegi yàllaa ngi tabax doomu aadama malaayika yi waxoon nañ ko ne ko buñ fa ñëwee yàq lañ fay def. yàlla moom xam na lay xew ëllëg xam gi mu ko xam moo tax mu ne minhum man yuhdini wa minhum man yaxsini dana am ñu ne mooy dina am ñu ma topp ku ma topp ma dugal la ci sama yërmande. fekk ne bi yàlla di bind doomu aadama am na ñaari xeet yu fi njëkkoon ne mooy xinna ak binna nga xam ne dañoo nekkoon ci suuf nu leen fi neexe ba mu neex yàlla yebal malaayika yi ak jinne yi ñu ñëw xeex ak ñoom jële leen fa. looloo tax malaaka yi jàpp ne ñeneen tam bu ñëwaatee na fi ñii njëkke woon a nekk rek lañu fi nekk ndax yàlla bu ko neexee mën naa dem ba taxañ ab dëndam jële fi ay doomu aadama indiwaat fa leneen lu doomu aadama kon yàlla rek moo xam ne muy tabaxee addunaam. bi mu tibbee suuf si nag da koo indi jox ko borom bi buñ demee ci alxuraan fekk fa hal ataa alal insaani xiinun min ad-dahri ku ñu wax Ibnu Abbas nee na xiinu min ad-dahri googu mooy diirub ñeen fukki at yi nga xam ne ban ba am na ko ci buntu firdawsi. kon malaayika yi ndeke dañuy def ñoom buñ xëyee suba gi dañuy jaabante ci diggante firdawsi di àjjana ji gën a mag foofa ci àjjana ya waaye ñu gis fa nag jalub suuf bu rëy boo xam ne da leen a jaaxal ndax ñoom xamuñu ko woon ñuy laaj ci seen biir lu waral lii. Iblis ak ñoom malaayika yi di ko romb rek lu mat ñeen fukki at mu nekk ko fa rek bi yàlla bindee nag doomu aadama ba noppi ba ëf ca rooki mu mel ne kon ñoom ñaar ñoo fi nekkoon muy jinne ak malaayika kon am nañ gan gu bees gu ñëw. wa is qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. bi yàlla ëfee roox gi ci aadama rek daf na leen dem leen ngeen nuyu ji ko dem leen ngeen tertu gan gi ngeen nuyu ko. malaayika yi bàyyi lañ doon def ñoom ñëpp dem di sargal aadama. iblis moom lànk toog fa mu toog boroomam daa koy laaj ne ko maa manahaka allah tasjuda is amartuka. dama gis ma ne say morom dem leen ngeen sujjóot dem leen ngeen nuyu ko dem leen ngeen gaañal la gan gi ñoom ñëpp ñu dem yow demoo yàlla nag lim koy laaj moo ko gën a xam. iblis ne ko ana xayrun minhu maa ko gën fuuf duma moromam mu ne ko ndax la mu ne ko xalaxta ni min naar ci sawara nga ma binde wa xalaxtahu min tiin te moom ci ban dong ko binde moom dafa ragal safara te man maay safara nga bind ko ci man ba nopp ma jug di ko màggal. kon daal dinay wane foofu ak rëy ndax bi yàlla bindee aadama fekkoon fii jinne ak malaayika yi mooy leen dem leen ngeen sargal seen gan gi ñoom ñëpp dañoo nangu moom rek mu lànk. waaw mu laaj ko lan moo tax mu ne ko xalaxta nii min naar man ci safara nga ma bind wa xalaxtahu min tiin te moom ci ban rek nga ko bind. fekk boobu ma nga bokkoon ci malaayika yi daan nekk ca firdawsi daan romb dem ko dikk di jaamu yàlla. boroom daa koy xamal ne ko uxruj minha mas'uwan madxura yàlla da koy ŋàññi gëdd ko génne ko ne ko génnal. kon dëgër boppam ak réyam moo ko xañ barab ba mu amoon ci biir àjjana daan jaamu yàlla moom iblis. yàlla toroxal ko génne ko àjjanaam jooje wàcc fa malaayika yi nga xam ne nangu nañ mu doon mbir mu ko bett nag ndax barab ba mu nekkoon daan fa jaamoo yàlla nag ñàkk na ko amatul pexe moom iblis mi nga xam ne moo ñu topp ba léegi. ca la wëlbati ko daal di ñaan boroom ne ko ansir nii ilaa yawma yubxasun kon day maa ngi lay ñaan nga guddal sama fan ma man fee yàgg lool ndax ma am na ma def ak ñoom. xaala borom bi xamal ne ko innaka minal munsarin naa la bàyyi comme na nga ko bëggee ba nga egg fa nga ko bëggee. mu xamal boromam moom iblis ne ko fa bi maa axawaytanii laa aqudanna lahum siraatakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum saakiriin. wet gu nekk naa leen fa dikkal wet guñ sóobu rek luñ dugg rek danaa ci dikk ba yàq ko. toroxal nga ma waaye duma ko wéete. kon ak coxorteem foofu la tàmbalee cig rëy la jóge wàcc ci coxor. réyam googe nag moo ko toroxal da koy ñaan fanu gudd yàlla nangul ko ko mu fas yéene ànd ak ñun. mu ne ko nag gis nga bis boo ma bàyyee dama bëgg nga may ma kàttan goo xam ne dinaa mën a jaxasoo ak ñoom ci seen biir
loo leen defloo ma nekk ci wet ga yàqaloo leen ko lépp loo leen liggéeyloo rek ma dugal ci lu ko yàq waaye yërmande yàlla itam du dañ mukk waaye nag yàlla xamal ko ne ko la man tabi'aka minhum la am la annal jahannama minkum ajmahin gis nga sawara yow may wax jahannama yow laa ko fa bàyyil yaa képp koo xamante ni wedd na li ma ko wax ba topp sa ndigal yooyu képp koo xam ne topp na li nga ko digal rek bàyyi li ma ko digal yéen ñaar laay boole xambe leen safara daal wax aadama ne ko yaa aadama uskun anta wa zawjukal janna fa kulaa min haythu shi'tumaa wala taqrabaa haasihi sajara fa takuunaa mina saalimiin mu ne aadama womatal sa soxna si di awa ngeen dem ci biir àjjana yee ma teral leen ko ndax gan ngeen dugg leen bu ngeen duggee nag bari na ay meññeef ak i teraanga yu fa nekk bu leen ca neex rek mën ngeen koo xéwloo daal leen di joxañ genn leen génn ak na ngeen ko moytandiku bu leen ko jage te na ngeen moytu saytaane mi ndax seenub noonu la kon dugg leen biir àjjana ngeen dund fa dund bu leen soob ñoom ñaar ñu nekk fa di dund dund bu neex iblis nekk borom toroxtaange waaye itam yéenewu leen nag àjjana jooje ñu nekk ndax moom fa la nekkoon te mënatu faa dugg ndax sañatu ko ndax borom a ko génne waaye bu leen fàtte woon nag ne ñaanoon na ne su ma la aatiyannahum min bayni aydihim jom ñaanoon wa min xalfihim wa an aymanihim naa leen dikkal wet gu nekk mu daal di nag di fexe di leen naxtaan ndànk-ndànk mel ne ku leen def ab xarit ngir jaxasoo ak ñoom di jaxasoo ak ñoom ca garab ga nga xam ne moom lañ la doon aaye bi ñu demee nag ba mu yàgg ci la leen xamal ne garab gi daal aaye wuñ leen ko dara ngir rek neexit wa ndax bis bu ngeen mosee cafka yi rek dootu leen soxlaatiyee daal nekk ci seen xel ma di ko jax-jaxee rek ba jengloo leen aw moo njëkk a jeng rek dagg garab gu mos ca la aadama moom itam daal di fàq seex looloo tax ñenn ci boroom xam-xam yi di wax ne jàllale gi nga xam ne Sayyidatuna Awa jàllale woon na ko moo waral bu yeggee ci weer di gis baax ñu ne nag bu dee góor it nag bi nga xam ne seex na ko te àggalegu ko moo waral bëli gi loolu di ci génn waaye lu ci wér mooy ñoom daal fa waswasa lahuma saytaan moo leen jax-jaxe seen xol ya bañ mooy ndigal leen suñu borom santoon ndax lu njëkk loolu iblis dafa leen giñal wa qaasamahuma inni lakum lamina naasixiin giñ naa ci yàlla ne seen waay laa dama leen di laaj biir rek duma leen yàqal mukk lu ma leen wax xam leen ne njariñ da caane fa dallahuma bi xuruurin daf leen a nag wor ba nax leen waaye gis nga bañ leen naxee fekk yàlla daf leen a defaroon sutura ba ñu lekkee ca garab googee rek la seen yére yee naaw ndax dañoo wedd lañ leen waxoon ñu réccu nag ci lañ yanu seen loxo nag xam ne toroxtaange dikk na ndax toroxtaange iblis fekkee woon nañ ko tax gis nañ la ko waraloon defal mu bañ a def ñoom itam ñu leen def leen lii te bu leen laalee lañ leen doon bañ a laalloo jax-jaxee na leen bañ laal ko te sunu borom waxoon na leen ne nag wala taqraba haasi sajara gii garab bu leen ko laal leen waxoon fa takuna mina saalimiin saa yu ngeen ko laaree da ngeen tooñ seen bopp iblis dikk di wax ay waxam ba tax ñu mos garab googee bi ñu ko jëlee nag ba lekk ko yére yi ñu soloon wala sutura si suñu borom defoon seen kaw dafa naaw ñu daal di rus daay taalal seeni loxoon di wax naan rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna minal xaasiriin wallahi yàlla tooñ nañ suñu bopp bis boo nu jéggalut te yërëm ñu danañ bokk ci ñu perte ña bu sa yërmande ñëwut ci ñun kon foofu la tiite ñoom aadama ak awa nag bi li amee nag yàlla da leen wàcce ci kaw suuf kon lii may waral sama wàcc ñun bu njëkk ba dañoo nekkoon àjjana lu ñu soxla rek mu fekk suñu fa bu njëkk ba dañoo nekkoon àjjana lu ñuy soxla mu fekk ñu fa léegi nag lu ñu soxla ñoo koy wuti mën nañ ko am mën nañ ko ñàkk am loolu nag bi mu amee ñu wàcc ci kaw suuf ñoom aadama ak awa wax nañ ne ñu ngi leen wàcc ca dëkk bu ñu wax Inde ñu sax fa nag diir bu yàgg di jéggalu yàlla dem ba mu yàgg nag loolee suñu borom def ñoom ak njaboot ga di gën di bari aadama itam waxoon naa leen ne diirub lim fi nekk daraan seex benn yoon rek la musa seex te waxoon naa ne ñaar fukki ëmb yu ëmb na ko ñaar fukki yoon la ëmb ay seex nag saa yoo ko dee def ñaar fukki ëmb yu nekk kon ñeent fukki doom la am kon moom bi muy dund ñaar fukki yoon la seex moom Seydina Adama siis rek moom moo juddu te doonut ab seex ñaari seex yi mu njëkk am
mooy Qaabil ak Iqlima. Qaabil mooy góor gi, Iqlima mooy jigéen gi. ñaari seex yi mujjee am mooy Abdul Muqiis ak Ummatul Muqiis. ñii ñooy doom yi mujj yi. bi doom yi nag demee ba màgg ba xam ba xàmmee, Adama di leen maye day jaxase sa seex yi, day jël seexub kii jox ko kee, jël bu kee jox ko kii. biñ egsee ci ki nga xam ne mooy Qaabil moom te waxoon naa ne moo seexook Iqlima, Haabil moom Labuda la seexal. Qaabil ne moom kiñ ko bëgg a may muy Labuda mais nga xam ne mooy seexub Haabil du ko nangu ndax dafa ñaaw, nitu àdduna la. ki mu seexool la bëgg te mooy Iqlima ndax nitu àjjana la. bi coow li baree nag Adama ne ko lii mooy li ma la wax te li ma la wax mooy li jóge ci yàlla. saa yoo ko moyee nag xamal ne mooy nga ndigalal borom bi. li ma la digal mooy kii ma lay may muy Labuda moom nga war a takk. Iqlima mii nag soxna Haabil la. ci la Qaabil mere Haabil. kii ab sàmm la woon, kii nekk ab baykat nekk ci àll bi. benn bis ci la Qaabil dem fekk Haabil di noppalu fa mu doon liggéeyee mu di ko yoot ba bett ko fa, dóor ko xeeram woowee ca bopp ba toj. kon Qaabil mooy ki njëkk rey doomu Adama ci kaw suuf. li tax mu reyoon ko itam mooy jigéen a ko waral jum bëggoon te joxuñu ko. kon Qaabil rey na Haabil. kon mboolem reykatu nit Qaabil mooy sa kilifa, Adamaay baayam. kon mboolem yi ñu rey Haabil mooy seen kilifa ndax moom lañu njëkk a rey. coow loolu lan ña ko waraloon wala ka ko waraloon mooy Labuda moomee nga xam ne mooy ki Qaabil ne woon dafa ñaaw, wala Iqlima mi nga xam ne Qaabil ne na woon dafa rafet. kon la malaayika ya waxoon nag tàmbali naa am ci kaw suuf. ñu nekk ci kaw suuf nag tàmbalee bari. Adama ak njabootam gi di bari. Adama Ibnu Abbas dafa wax ni Adama bi muy génn àdduna bàyyi na fi lu toll ci 40,000 doomu Adama. ndax bu leen fàtte wax yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa googee mu waxoon bind góor ak jigéen, waaye jigéen ñi ak góor ñooñee ñu ngi cosaanoo ci Awa ak Adama. kon ñuy gën di yokk di bari ba dem nag ba toll ci 40,000 nit. Adama feebar bi daal di koy dikkal, mi ngi ko tëdd fukki fan ak benn, bisub àjjuma ci la faatu. Adama feebar bi am na sax ñu ne woon bopp buy metti la woon, waaye li wér ba wóor mooy fukki fan ak benn la feebar, bisub àjjuma itam la faatu. ñu denc ko ci jabalu Nuut bi Hindi. toxal nañ ko ci jamonoy tuufaani Nuux, muy bi Nuux dikkee ba ndox ma jeex. kon Adama faatu na, bàyyi na coow ci àdduna bi. coow li mooy lan? mooy njabootam gi ñi ngi gën di bari, di gën di kàccoor, di gën di yokk, nekk ci la leen neex. te it Adama njëkk muy faatu fekkoon nañu tàmbali ne ñoom daan naan sàngara ak a fo. lépp lu ñaan aay rek ñoom ña nga ca benn xaaj ba nag ñoom ña nga woon ca ñu dëggu. kon bi naankati sàngara yi ak yàqkat yi baree te fekk Adama mi ngi fi daan leen ko aaye ñu lànk dem beru woon, moo waral dëkk-dëkkin yu wuute yi nga xam ne ginnaaw bañ dajaloo ci benn dëkk dëkke fa. ñi nga xam ne dañoo dem ba wuuteeg seen baay Adama dañoo dem sore ji ko sanc feneen nekk fa ñoom ngir mën fa yeggal seeni caaxaan bañ seen baay fatt leen. doomu Adama yi tasaaroon noonu ba woo mu waral tey jii àdduna bu fu nekk ay nit ne fa. tasaaroo googu ñoon tasaaroo nag ñetti gënoon a kàccoor nekk ca seen loolee Adama ba leen ca. Adama njëkk muy faatu bind na benn bataaxal dénk ko doomam jooje di caat ma muy Siisa, xamal ko nag na ko lii ma lay dénk ci la njariñ yu bari nekk, waaye nanga ko nëbbu sa mag jee di Qaabil ndax ku soxor la, moo reyoon Haabil sa beneen mag te damay ragal mu gis njariñ lii rey la. ci la Siisa jëlee dénkaan loolu daal di koy wéyale. ña nga xam ne ñoo ko déggal mu woo leen di ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom la seen maamu Adama bàyyi diir bu yàgg. biñ demee ba mbir moomu nag yàgg lool seen kàccoor ga di gën di yokku ba la fa Adama bàyyi woon a kas néew ci lu baax sànku. ci la yàlla yónni yonte bu ñu wax Idrissa. kon Idrissa daal di ñëw doon ab yonantu te li koy firndeel mooy waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan. kon Idrissa moom ab yonant la ndax Siisa bi mu fi nekk amoon doom ju ñuy wax Anus am doom ñuy wax Qaynaan am doom ñuy wax Mahlayal am doom ñuy wax Yaarit moomee nag moom moo juróon Idrissa wala mooy Idrissa. kon Idrissa ibnu Mahlayal ibnu Qaynaan ibnu Anus ibnu Siisa la. Idrissa itam waxoon naa leen ne moom
faatoom googu nee nañ ci asamaan la ko defee kon ba tey ñëwaatagut kooku mooy Idrissa. yàlla nag wéy di yónnee ay yonant yi mu yónni itam li tax mu leen di yónni mooy la Iblis ñaanoon ne dana fas yéene di jaxasoo ak ñoom ci seen biir di yàq seen xel ak seen ngëm-ngëm di leen gën a sorele la yàlla bëgg ci ñoom. bi nga xamante ni nag Idrissa jóge na fi yàlla yónni ku ñuy wax Seydina Noox ba mu ñëw nag fekk na doomu aadama yi gënoon a bari lool yokku caaxaan yi itam bari woon na lool yàlla daal di koy yónni moom Noox mi ngi nekkoon doomi Lamak doomi Mutawaslix doom doomi Axnuux doomi Mahlaayal doomi Xaynaan doomi Siisa moomu aadamaay baayam. kon bi ñu ko yónni moom Noox mi ngi tolloon ci juróom fukki at yàlla def ko ab yonant mu leen di woo te mooy ak tawxiid yu wéetal yàlla génn ak bokkaale ci seen xol yi ak ci seen xel yi ak caaxaan mu yàgg fa di woote waaye lépp lu mu daan woote it taxul ñu daan ko gëm moom bokk na ci yonant yi nga xam ne ñoo gënoon a metti ak yonant ndax moom lépp lu mu daan woote rek day mel ne ñoom woote gi muy woote day yokk seenu weddi ak seenu mbewte demoon na bay xamal borom te borom gën koo xam naan ko rabbi inni daxawtu qawmi laylan wa naharan falam yasituhum duhaa'i illa firara yàlla yaa ma yónni ci ñoom guddi ak bëccëg maa ngi leen di woo waaye woo gi ma leen woo daa mel ne day yokk seen kàccoor dem bay wax borom naa ko rabbi laa tasal ala ardi minal kaafirina dayyaara maa ngi lay wax suuf si ku fi bàyyeeti kenn ci ñoom ndax bëriwuñ fi njariñ defaruñ fi dañ fi yàq rek liñ fi yàq nag moom moo ëpp liñ fi defar kon bu fi bàyyi kenn ba dund lu toll ci junni at yu manki juróom fukk laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala yaa qawmi an ubudullaha ma lakum min ilaahin xayruhu inni aqaafu alaykum asaabin asimin naan leen te ngeen ragal yàlla ndax day am na bis boo xam ne bu ñëwee mbugal mu mettee fa am bu ko defee saa yi woote rek ñuy sakk seeni nopp jël seeni baaraam di ko sakk ci seen bën nopp naan góor gi daal tàyyi naa wax dëgg lépp lu mu leen wax rek xam leen du dëgg képp ku dund bay faatu rek da ngay woos ak njaboot dénk leen dénkaan li leen dénk mooy góor gi saytaane di leen ko moytandiku ay waxam bu leen koy déglu moo tax wax nañ ne dund na junni at yu manki juróom fukk te la ko topp ci nit weesuur juróom-ñett fukki nit ci atam yu bari yooyu ak wooteem bu yàgg boobu bi mu fi jógee nag nit ñi gën di yokk di dëng di gën di tasaaroo di gën di bari rek nag di jur suuf si fees dell ki nit foo dem ak nit a ko fa dëkke te kenn nekkul ci aw njub yàlla dem bay jëmmi jamono mu yónni ku ñu wax Huud ci xeet gu ñu wax Xaat kon na Xaat xeet la woo xam ne ci la sunu borom yónni woon yonent bu ñu wax Huud mu ñëwoon ci ginnaaw Noox xeet woowu di Xaat nag ñi ngi cosaanoo ci Xaat ibnu Awsu ibnu Iram ibnu Saam ibnu Noox ña nga nekkoon itam ci dëkk bu ñu wax Yaman ci boori Yaman googu foofu lañ nekkoon waaye jëmmi xeet ba nag ñoom ñooy Xaat Huud mi ñu yónni ca ñoom ne mi nekkoon doomi Abar ibnu Saalix ibnu Saam ibnu Noox kon moom itam ci sëti yonent yàlla Noox yi la bokkoon mu yàgg fa diir gudd am na ko fa di leen woo waaye ñu dëgër bopp rek lu ëpp ci nit ñi dañuy weddi saa yu nekk ay benn rek ñoo cee gëm mu sax ci dëkk boobu di leen woo ba ay atam tolloon téeméeri at ak juróom fukk ci la mujj nag faatu dem ba leen ci seen kàccar googu ñu nekk fa ak seen dëngate loole kooku mooy Huud biñ demee waat ay jamono nag te waxoon naa leen ne Aad moom aw xeet la waaye Huud moom ab yonant la wa ilaa Aadin aqaahum Huudan xeet wu ñu wax Xaat la yàlla yónni seen mbokk mu ñu wax Huud léegi nag buñ jógee ci Xaat ak Huud moomu seeti Saalix doonoon beneen yonent boo xam ne waxoon naa leen ko ca koor ga yàlla mi ngi ko yónni woon ci ay mbokkam xeet woo ñu nga tuddoon Samuud wa ilaa Samuud aqaahum Saalixan Saalix moom la yàlla yónni ci xeet wu ñu wax Samuud moom wax ne mu nekkoon doomi Iram doomi Saam moom it ñu dëkki woon ci ay doj yu kawe doj yu dëgër doonoon ay ponkal nag xeet yépp nag xeeti Saalix yu ñoo ci gën a ponkali gën cee njool ñoom ay ponkal lañu woon yu am yaram ca kaw daan dëkk it nag ci ay xeer dañ kaan yatt xam ne bu ñu dëkk ñoom dañuy dem ci montagne yi yett ci seeni buntu bu ñettee bunt yi dëkk fi def ko comme ay étage bu doon suñu jamono ji nga xam dañuy def ay buntu ci suuf def ay buntu ci kaw ñoom daal ay ponkal lañu woon yoo xam ne taxawaayu kaña lañ taxawoon ci seen jamono boobu nga xam ne dañ daan gas di dëkk
amoon doole it loolu dëgëroon bopp. ñoom ay arab lañ doon làkk. wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu laahu man yasa wa yahdi man yasa wa huwa asiisul hakim. yàlla moo wax ni bépp xeet bu masa am wala bépp yonante bu masa yónni da koy yónni ci xeet woo xam ne bu demee ca wax ja ñuy wax lay wax muy làkk wa ñuy làkk ci woowe làkk lay làkk. kon xeet wu ci nekk rek yonante bi yàlla yónni ci yéen a bokk leen di ngeen di làkk ngir bu ëllëgee kenn bañ a amul lay ca kanamu yàlla. nee na bu boobaa nag fa yuddilullahu man yasa wa yahdi man yasa képp ku góor-góorlu ngir bëgg a gindiku yàlla gindi la ku lànk bañ a gindiku itam yàlla seetaan la. waaye yàlla moom yërmandeem du deñ te iblis itam ngembam du ko tekki benn yoon. mu nekk fa di leen woo ba na ma leen ko wax woon ci giléemam googee mbooloo mi dañoo dajale ne ko ba la ñoo gëm li nga wax montagne mi na doon giléem ëmb léegi jur léegi. mooy leen su ngeen ma waxee ba ma def ko bu boobaa képp ku ko wedd ci yéen di ngeen alku. ñu ne ko sa yàlla ji nga xam ne moo la yónni te ñun mënuñu koo gis xanaa kon bu fekkee mënuñu ko gis war ko mën a def loo muy def ñu teg suñu bët bu boobaa dinañu ko mën a gëm comme nanguut a wàcc fi ñu teg ko bët nañu def loo liñ bëgg ñu xool. Saalix wax ak ñoom ndax saa yu yàlla yónnee ab yonant ngeen wàccaloo ko kéemaan ba mu wàcc ko ngeen lànk bu boobaa yàlla dina wàcc mbuugalam ci seen kaw te mbuugalam yàlla xajut ci benn bindeef. bi leen Saalix waxee lool nag ñoom ñu nangu ko ci la mbooloo mi daje génn. Saalix dem ca doj wa ñaan boromam yàlla def doj nekk giléem daldi ëmb daldi jur. mooy leen giléem gii nag dee leen ko màndal te bu leen ko lor ndax giléemu yàlla la. ab diir bu yàgg ba nañu jële benn bis nag waxtaan ñoom ci seen bopp bu jiboo ne dañu rey giléem gi ci lañ mujj nag waxtaan ba jekk ci seen biir daldi dem rey giléem googu. bi ñu ko jamee giléem gi dafa yuuxu ñetti yuuxu yooye nag ca leen Saalix waxoon lam leen di wax. ñu xëy bis bu njëkk ba seen kanam yi xonq dem yàgg seen kanam yi soon ba ni seen kanam yi ñuulee mu ñetteel bi jour ñu xam ne kon faatu jot na ndax waxoon leen ko. ci la yàlla alagee mboolem xeet woowu nga xam ne mooy waa Samut. am na benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ku ci mel ne Daxaak ak Ibnu Abbas ak Sudi ñoom ñu wax ne benn bis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak Ali ne ko yaa Ali atadri ma asqal awalin nit ñu njëkk ñi ndax xam nga kan moo ci gën a torox. qaala qultu allahu wa rasuluhu alam. Ali yu ne ko loolu de yàlla moo ko xam ak yonantam. ki gën a torox ñu njëkk ña yàlla rek ko xam ak yonantam. xaala yonant bi ne ko aaqiru naaqa ka rayoon giléem ak yonant yàlla Saalix ga moo gën a torox ci ñu njëkk ña. ñu njëkk ñi fi jaar ñëpp nag am nañ torox tànge guñ def. waaye këcc yées mooy kii mu leen wax te mooy ka rayoon giléem ak yonant yàlla Saalix ga jamoon ko. kon Ali daal ci xamee loolu mu ne ko yaa Ali atadri man asxal axirin nit ñi ñëw sama ginnaaw ndax xam ko ci gën a torox. allahu wa rasuluhu alam yàlla ak yonantam rek ko xam. xaala mu ne ko xaatiluka ki lay rey mooy ki gën a torox. kon Ali xamoon ne dañ ko rey waaye ki koy rey moo gën a torox ci ñi mujj muy Abdurahmaan ibnu Maljam moo mujj rey Seydina Ali. kon yonent yàlla Saalix moo ngi noonu jaaroon nañ ci ab histoire am waxoon ci fi mu jaaroon fépp mu sax nag moom foofee ab diir bu yàgg di woote waat ndax dafa jóge woon Màkka daldi dem Saam ginnaaw ba ñooñam alkoo ba noppi mu saxaat fa lu toll ci 20 fukki at di woote ginnaaw bi nag ca la Saalix mujj daldi faatu. bi Saalix faatoo ñu dem ba jëmmi jamono nag yàlla yónni war beneen yonent bu ñuy wax Ibrahima doomi Taarix wala Saarata ibnu Naaxuur ibnu Arxu ibnu Faalix ibnu Faynaan ibnu Arfaxsat ibnu Saam ibnu Nuux ibnu Lamak ibnu Mutawasix ibnu Axnoox ibnu Mahlayal ibnu Xaynaan ibnu Anus ibnu Siisa ibnu Adam. kon Ibrahima mii nii moom itam ci sëti Adama yi la bokkaat ci sëti Nuux yi ba tey ndax wax naa ne Ibrahima Saarata mi ko jur Naaxuur a ko jur. Naaxuur Saarux moo ko jur. Saarux Arxu ko jur. Arxu Faalix a ko jur. Faalix Saalix Faynaan Arfaxsat Saam a ko jur. Saam Nuux Lamak Mutawasix Axnoox Mahlayal Xaynaan Anus Siisa ñu yegg ci Adama ñii ñooy maami Seydina Ibrahima mu dëkkoon nag ci dëkk bu ñuy wax Xaaraan ñi ne Baabila. moom Ibrahima nag bi mu nekkee ab yonant dafa am kum jamonante woon muy buur bu mag bu ñuy wax Namrus.
ponkal mu yàlla mës a yónni rek am na ponkal mu nekk ci wet gu mu gën a lëjle moom nag ponkal la mi dafa yilifoon àdduna buur la woon buur nag dafa wuuteeg njiit ñu bari dañuy jàpp ne njiit mooy buur dafa am njiit am bu dee suñ jamono jii fii buur amatu fi njiit a fi am benn mu doon njiit lu jub mbaa mu doon njiit lu dëng ndax buur yu njëkkee lañ sañoon kenn sañatu ko bu la neexoon sax fi ne da ngay dem foo bëgg a jëm ay ponkal ñoo la yanu teg la ci lal di la yanu ku la neexut nga raylu ko ñu rayal la ko koo soxla boppam sax naan daggal ma bopp ki indil ma loolu amatul fii ñoo nekkoon ay buur Namrus nag buur la woon bu saay-saay boole ko bari mbooloo am doole teg ci nag réer lool fu réer di yegg rek yeggoon na fa te ñeent ñi mas a yilif àdduna ba àdduna daj ñeent nit ñoo ko mas a yilif ñaar ñi ay jullit lañ ñaar ñi ay yéefar ñaari yéefar ya kenn ki mooy Namrus mii keneen ki Baxtansar ñaari jullit ñi nag kenn ki mooy Suleymaan kenn ki mooy Sulxarnayni ñaar ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy jullit ñi mas a yilif àdduna kon Namrus mi ponkal la woon wax nañ itam mooy ki njëkk sol mbaxana ci kaw suuf ki njëkk sol mbaxana ci kaw suuf rek mooy Namrus moomu ki njëkk a ngandlu di rëy lu naan moo yàlla mooy Namrus mu fi njëkk a ngandlu yàlla bàyyi ko ci nguuram googu rek diir bu yàgg bàyyi Ibrahima di taarix wala saarata moomu nag ci ñi ko daroon daan ko yettal ak xërëm ak ko defaral ci la bokkoon benn bis Namrus tëdd di nelaw guddi daldi gént benn bidiw bi riire fee rek daldi fay leerug jant bi fay leerug weer wi bidiw boobu ne ràññ leer naññ ci gént la ko gisee bi Namrus géntee loolu rek dafa tiit jóg képp kum daan dégg ci dëkkam bi rek ngaan boroom xam-xam la mu woolu la nga ñëw képp kum fi dégg ñu ko daan soow ci wàllu xam-xam rek mu woolu la nga ñëw bi mu dikkee mu nett leen géntam gi ne leen sama gént bi daal moo ma jaaxal moom laa bëgg ngeen leeral ma ko dama tëdd ba mu yàgg ma gént benn bidiw boo xam ne dafa fàqee fële rek fay leeru jant bi fay leeru weer wi gisatuma dara luy leer ci ñoom ba noppi moom mu ne ràññi leer mu jaaxal ma ñu ne ko waaw buñ xoolee ñoom ba waxtaan seen bopp ba jiboo ñu ne ko am na koo xam ne daal moo war a juddu jamono bi bu juddoo moom lépp lu fi nekkoon rek dafa yàqoo dana wasaare sa mbooloo mi dana yàq seen fas-fas bi dana fi indi loo xamutoon xamuñu ko woon bi Namrus déggee lool nag ci la dajale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñoom ci moom ne leen dama bëgg ngeen di ma saytul jigéen ñi képp ku ngeen gis mu tollu diggante rek toppal leen ma ku fi jur góor rek rey leen ko kon ñaari jamono moom am na jamono boo xam ne ay jigéen lañ daan rey waaye am na jamono yoo xam ne ay góor lañ daan rey jamonoy Namrus bi góor lañ daan rey li waraloon ñu rey góor ak gént la gu ko dikkaloon ñuy wër loolu waaye yàlla lu mu bëgg a def kenn mënu koo dindi yaay Ibrahima ëmb na ba fi mu war a amee doom te kenn xamu ne daa ëmb bi mu waree am doom nag dafa daw làqatu ci menn xuntu ba am fa doom ñii ne dafa am doom yóbbu ko ci xunt ma làq ko fa waaye lu ca mën a am mooy Ibrahima moom ci xunti ma la newoon muy doj yoo xam ne doju lëndëm la mu dugg ca biir bi mu amee doom bu noppi dafa génn dem nag wàcc ko fa dem waaye yàlla ci boppam nag mooy sàmm mboolem bindeefam yi ci noonu ci la soxna Asara moomu mu yaay Ibrahima daal di dellu Ibrahima nekk gi nekk nag ca biir xunti moomu yàlla balal ci loxo yi soow moo xam ne ma baaraam yi lay sex di ci nàmp kon kenn daw ko nàmpal foofa waaye baaraam yam daan sex nag te moo daan génneem soow yàlla itam defal ko mu màgg gu gaaw ba ni mu màggee moom Ibrahima comme Ibrahima taxu ñoo waxtaan tey xam leen ne bi mu màggee daal moom ci la mujj nag daal di gindeeku daal di taxaw temm nag ngir gindi ñam jamonanteel ba ni nga xam ne ci la wàcce nguuru kook nga xam ne mooy Namrus moomee Ibrahima nag moo nekkoon bàyyi Ismaahila ak Isxaaq Ismaahila ab yonant la Isxaaq ab yonant la Isxaaq nag moo jur Yanquba ginnaaw bi doomu aadama yi wàccee ci ko suuf ñi ngi gën di bari di gën di dëng la malaaka yi waxoon di am yàlla di tànn ay jamono bu nekk mu yónni ci yonant jamono bu nekk mu yónni ci yonant wax naa leen ne Nuux yàlla yónni na ko wàcce na fi Siisa yàlla yónni na Idrisa yàlla yónni na Xuut yónni Saalix ba ni mu yónni Ibrahima mii Ibrahima nag yàlla may ko lu jafe woon nekk yonant am ñaari doom yoo xam ne ay yonant lañ
kenn ki mooy Ismaayila kenn ki mooy Isxaaq ñoom ñaar ñi itam di Isxaaq mi moom moo juróon Yanquba itam doon ab yonant waxoon naa leen ne Yanquba ab seex la woon seexam mooy Xiis ci boppam nag mooy maami Ayub te Ayub bu leen fàtte na mooy bàyyi Sulkifli kon Ayub ab yonant la woon waaye Yanquba itam bis bi nga xamante ni ci lay faatu ñu di ko indi ca dëkkëb ki nga xam ne mooy Yuusufa fam ne woon di Misra bi ñu indee néew boobu bi ñu waajalee néew boobu di Yanquba war koo denc nag ci lañ ko indil benn doomi baayam ja di seexam muy Xiis ñu waajandoo leen ñoom ñaar ñëpp denc leen ci benn bàmmeel kon Yanquba ab yonant la daan gindi ak njabootam di leen woo di leen jubbanti amoon njaboot gu bari nag njabootam googee itam mujj na ay sëtti yu bari ci ñoom ay yonant lañ woon wax naa leen Daawuda ak Suleymaan ñoom ñëpp ay sët lañ ci moom Taaluta ak Jaaluta ay sët lañ ci moom Muusa ibnu Imraan ay sët lañ ci ñoom ndax Imraan li waraloon tur woowu mooy Yuusufa bi mu fi jógee dafa wàccoon génn séq goo xam ne day sab dundoon toll ci juróomi téeméeri at mu leen séq gi day saa yu ngeen ko déggee muy sab rek xam leen ni yéen a ngi dund ci jàmm waaye su ngeen demee ba dégguteen ko mu sab rek xam ne am na kàccoor bu judd boo xam ne bu màggee dina leen def ay jaam def boppam ab buur mu leen su ngeen demaatee nag ba déggaat séq gi di sab rek xam leen ne am na keneen kuy judd koo xam ne moom bu dikkee moo leen di delloowaat ca seenu liberté daane nag kookee baayam Imraan lay tudd moom bu dikkee Muusa lay tudd bi leen Yuusufa waxee loolu nag ba faatu ñu def ku am doom tudde ko Imraan ba amee doom tudde ko Muusa ku am doom tudde Imraan ba Imraan amee doom tudde Muusa ñu dem nag ba dëkk bi yépp di do ay Muusa ibnu Imraan ndax boo ko toppee soriwut Muusa doomi Imraan doomi Yusxar doomi Qaayis doomi Laawi doomi Yanqooba la kon Laawi ca ña dugaloon Yuusufa ca teen ba ca la bokkoon mooy maami Seydina Muusa di Laawi moomee ña dugaloon Seydina Yuusufa ca teen ba ca la bokkoon te waxoon naa leen teen boobu itam biñ ko fay dugal Yuusufa digganteem ak kër baayam di Yanqooba mi ngi tolloon ci 3 kilomètres rek la tolloon ñu tàbbal fa Yuusufa moomee demoon bàyyi ko fa ñooñee ci la maami Muusa tey jii soqi ko Yuusufa itam wax naa ne ab yonent la boo xam ne dundoon na téeméeri at ak ñaar fukk jaar na tumuranke gu nekk jaar na fa bu mujj doon buur foofee ca Misra bi nga xamante ne nag Yuusufa Yanqooba faatu na dundaat na 20 fukki at ak ñett daal di am téeméeri at ak ñaar fukk moom itam daal di gaañu moom yonent yàlla Yuusufa ba mu ko defee ñu daal di topp nag lam leen waxoon ci ka war a ñëw ay jamono ñuy dund ñu nekk ca seen dëgg googee ñu dem ba mu yàgg dëgg ga néew ñu nekk ci caaxaan ga di gën a am doole Iblis nekk ci seen biir di jaxasoo ak ñoom ñuy ànd di fo di yàq ba ko ñu wax Firawna te mooy Ramsis Saani kon Ramsis II mooy turu Firawna wax bi mu juddoo nag seq gi sabatut ñoom ñëpp ñu tiit xam ne lañ leen waxoon ñëw na ñu nekk ci tumuranke nag ngir di ko bàyyi xel bi Firawna màggee nag nekk saay-saay boo xam ne mboolem ñu fi jaaroon moo gën a saay-saay doon buur boo xam ne du màggat mukk 4 téeméeri at Firawna dund na ko te du màggat Firawna daawut siburu Firawna du sonn du tayel dara du ko jot mu mujjoon nag dal ne moom mii kat moom mbindeef yi ndax mbindeef mu judd fekk ko fi booy dee bàyyi ko fi da ngay judd ci kanamam dem ba màggat dem ba ko fi faatu mu dajale ñëpp nag te yàlla bu la bëggee toroxal da lay jaay yàlla daal di koy nooyalal nit ñëpp rek notal ko nit ñëpp rek ñu topp Firawna bu xëyee di leen liggéeyloo di leen sonal doon ab buur lépp lu mu soxla rek forcé leen ko ñëpp ragal ko mu nekkoon dëkk bu ñuy wax Misra te Égypte la ci buntu paleem bi amoon dex gu mag gu fa ne
buntu paleb Firawna boobu nag dex gu mag moo fa newoon gu daan sedd goo xam ne saa yu ñu xëyee rek jaamam yooyu dañuy dugg ci biir dex gi di ca sangu. benn bis ku ñu wax yu Qaabil wala yu Naaji daal di am doom daal di ragal ndax li taxoon mu ragal moom itam li daloon Namrus ak moo ko dal waaye fi ñu wutee ak gént Namrus bidiw la gént Firawna nag ak lakk la gént. lakk gi dafa dëgmal ci Misra deb dëkkam jóge Palestine fi nga xam ne fa la ñoom Yusufa dëkk lakk gu metti mel na ak daay bi daay gi ñëwee rek lépp lu fi waa Misra moom rek da ko yàq waaye ña nga xam ne ñoom ñoo jóge fee nag ñëw ci biir Misra luñ moom da ko faa bàyyi. taamu gi safara wi taamu nag njabootu Musaa yàqal leen bàyyi ñu jóge fee ñëw ci ñoom jaaxal ko mu xëy dajale borom xam-xam yi ñi waxoon ne ñoom xam-xam ñëpp ci dëkk bi ñi wax ay njabarkat la ñu ko seetkat ak ñaankat mu dajale leen ba ñëw muy daf na ma gént bi moo ma tiital sama gént bi gi moo ma yee. daal leen nettali géntam gi ne leen damaa gént sawara bu metti rek ñëw di ak daay lakk sama dëkk yi ñi bokk ci man ñëpp daal di sama xeet bàyyiwu fi kenn moom daal la bëggoon ngeen leeralal ma ko. ñu dem gisee ñoom ci seen bopp biñ del si daan ne ko dafa am koo xam ne day moo war a juddu ci jamono ji ñu nekk ci waa Palestine yi te bu juddoo rek dana yàq sa nguur gi ndax bu dikkee dana indi jeneen diine ju bokkut ak ji ñu ne moo la fi sax jële mu ne te ak juddoom yàggatul dara léegi mu am. bi mu waxee loolu Musaa rek bi mu waxee loolu Firawna rek Firawna daal di woolu mboolem ñi nga xam ne ñu askan wi dëkk ci dëkk bi ñëwee mu leeral leen géntam gi daal ni dama bëgg na képp ku nga gis mu ëmb fi wala mu am fi doom rek na ngeen ma ko toppal ngeen xool ma ko bu dee góor rek rey leen ko. ñu ne léegi nag Firawna jox nañu liggéey Ramsis joxe na liggéey ñu wër dëkk yi kenn ku nekk nag yaa ngi wut sa xeej koo gis mu am doom muy góor rek nga butti sànni nga xam ne képp ku fa ëmb ku nekk rek am na ñu lay bàyyi xel di xool ba xam looy jur lu mu ñu di ko def diir bu yàgg góor manqué ca dëkk ba nag gu ndaw gu toll ci digg dooleem. ñu ne Firawna ñun kat suñ jaam yi nga xam ne ñoom ñoo jógee ci dëkk bee di Palestine ñoom ñëw fii ñu leen def ay jaam di leen teg suñuy natt yi nga xam ne mooy suñu coono yii ñooñu doon noppal jamono ji amatuñ benn waxambaane wu toll ci digg dooleem kon nag liñ bëggoon mooy ñu xool beneen niñ doxee ba mën a am ay waxambaane yu góor te du doon ka ngay wax muy leen kon di leen def su ngeen rayee ren déwén ngeen jëlal ko noppalu déwén sa ci topp ngeen tàmbali delluwaat ci ray ga kon gàtt xelu Firawna mi nga tàmbalee foofu ndax xamul moom ba xam at mi muy rey ci la ki mi bañ juddoom déet Firawna nekk ca loolu ñu def at mi ñu rey at mi ñu jëlal yàlla itam ci matam at mi ñu war a reyee ci la Musaa juddu at mi ñu war a jëlal ci la Haaruna juddu at mi ñu war a jëlal moom ci la Haaruna juddu moo tax Haaruna bu mu juddoo moom yaayam sonnandiku ci ndax at moom duñ ca rey kenn waaye li jaaxal yaayam nag mooy Musaa atum rey mi ci la juddu yàlla def ci xel mi xamal ko ne ko sànni ko ci ndox mi des na ko sàmm bi mu ne lapp ci xel mi rek ci la wutul ak gaal ku ñu wax Xasxiil ku yàgg baax ku maan woon wax nañ ko fi yooni yoon defaral yaay Musaa gaal googee dugal ci wëttéen ba mu nooy mu jox ko wutal ko uwéer ñu jël doom jooju di Musaa sànni ko ci ndox mi nag mu wax magam ju ñuy wax Maryam bintu ta Musaa wala Maryam bintu Imraan ngir mu di ko xool Maryam mi ngi nekk ci ron garab yi di xool liir bi mi ngi fii ci ndox mi di dem ba teere ji ci buntu kër Firawna
bi mu teeree ci buntu kër Firawna nag ci lañu ko gis njabootu Firawna ya daal di jël liir bi nag jakki-jakki ak moom waaye xamuñu ne ab liir la ñoom leneen lañ ko tegoon ñu daw ñu dem jox ko Firawna biñ joxee Firawna kees gi rek Firawna daal di woo Asiya naka ñu dajji ko rek fekk ci ab liir mu mel na li ñu cërale woon ci waxtu jot na sëkk ñu war a yëkkati jotaay bi fii di ñaan yàlla mi boroom jàmm tam tey jàmmal toog mu defal jàmm nga am jàmm yàlla ñu defal jàmm dimanche bu 7h15 jotee ci seen rajo UCAB FM 103.5 jërë ngeen jëf ngeen doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu